mbokk internet yi nuyu naa leen ne leen dal leen ak jàmm dafa mel ni coow mu nga xamante ne moom moo tukkee ci àtte bu ñu doon àtte recours bi avocat Ousmane Sonko yi déposé woon ci tribunal grande instance bu Ziguinchor te mu ñeel recours contre radiation moom Ousmane Sonko dafa mel ni coow boobu noonu jeexagul ndaxte ginnaaw sortie bi nga xamante ne maître Doudou Ndoye def na ko ci Dakar Matin muy xamal ne moom xamul wala comprendre ci lan la juge Sabassy Faye sukkandiku ngir notifier ki nga xamante ne moom moo di préfet bu Ziguinchor lii di décision de justice bi. te mu naan loolu moom def na juróomi fukki at ci li nga xamante ne moom moo di yoon te musul gis benn juge bu nga xamante ne doxalee nañu mel. kii nga xamante ne moom moo di Ndiaga Sylla doon expert électoral moom itam génn na tontu ki nga xamante ne moom moo di maître Doudou Ndoye ci li mu wax moom contrairement ak li nga xamante ne maître Doudou Ndoye wax na ko Ndiaga Sylla nee na ki nga xamante ne moom moo di juge Sabassy Faye li mu def yoon may na ko te moom ki nga xamante ne moom moo di Ndiaga Sylla nee na li nga xamante ne juge Sabassy Faye defee na ko mooy li nga xamante ne formalité spéciale prévue par l'article 43 moom moo maye li ñu mel maanaam ki nga xamante ne moom moo di président tribunal grande instance daal di bind joxe li nga xamante ne moom moo di décision de justice bi ki nga xamante ne moom moo di préfet wala di kii di sous préfet. lii mooy nag tontu bi nga xamante ne moom Ndiaga Sylla def na ko jëmale ko ci li nga xamante ne maître Doudou Ndoye wax na ko maanaam moom mënul comprendre wala xamul ci lan la juge Sabassy Faye sukkandiku ngir notifier moom ci boppam li nga xamante ne moom moo di décision de justice bi kii di préfet bu Ziguinchor maanaam mu koy xamal ne ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko dañoo war a delloo tuuram ci li nga xamante ne moom moo di liste électorale wala di fichier électoral bi. lii nag juróon na fi ab coow ci ginnaaw dogal bi nga xamante ne moom tribunal grande instance bu Ziguinchor jëloon na ko ci bu mu dogalee ne nañu delloo tuuru Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moom moo di liste électorale yi mu doon nag parole contre parole ñi nga xamante ne seen xam-xam màccoon naa ci wàllu mooy yoon ku ci nekk yëkkitoon na kaddu wax ci li nga xamante ne moom la ñu mel ba keroog ki nga xamante ne moom moo di maître Doudou Ndoye génnee ci fi nga xamante ne moom moo di Dakar Matin xamal ne bu dee moom la wala lu moom ci lu mu xam ki nga xamante ne moom moo di juge Sabassy Faye warul doon notifier moom ci boppam li nga xamante ne moom moo di décision de justice. Ndiaga Sylla d'accordul benn yoon moom itam daal di génn xamal ne kii nga xamante ne moom moo di juge Sabassy Faye lu mu def moom maanaam formalité spéciale yu nga xamante ne article L43 alinéa moom moo ko maye maanaam moom juge Sabassy Faye mu daal di notifier boppam kii di préfet wala sous-préfet li nga xamante ne moom moo di décision de justice. leneen tamit li nga xamante ne moom maître Doudou Ndoye wax na ko ci sortie bi mu defoon ci Dakar Matin moom mu ngi xamal ne kii nga xamante ne moom moo di DGE am na sañ-sañ bu fekkee ne jotul benn notification maanaam jotul benn ndigal ci delloo tour Ousmane Sonko ci liste électorale yi am na sañ-sañ moom DGE ngir bañ a jox ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko lii di fiche parrainage yi loolu nag jurul itam coow ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di borom xel nga xamante ne seen xel màcc na ci wàllum yoon. ndaxte bu fekkee ne moom maître Doudou Ndoye ni ñu mel la gisee maanaam DGE mun na bañ a joxe fiche parrainage yi kii di Ousmane Sonko bu fekkee ne tour Ousmane Sonko dellooguñu ko ci liste électorale yi ñeneen ñi nga xamante ne ñoom itamit lu ñu mel lañ jànge maanaam droit la ñuy jàngee ñoom giseewul lu ñu mel mu doon nag benn mbir bi nga xamante ne ku ci nekk am na li nga xamante ne noonu nga ko gisee wala am na li nga xamante ne noonu nga ko xalaatee comme li nga xamante ne kii di Ndiaga Sylla génne na weddi li nga xamante ne moom maître Doudou Ndoye wax na ko jëmale ko ci notification bi nga xamante ne juge Sabassy Faye daal di koy notifier boppam kii di préfet Ziguinchor ngir xamal ko ne dafa war a delloo tuuru Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moom moo di liste électorale ginnaaw atte bi ñu doon atte lii di recours bi avocat Ousmane Sonko yi déposé woon foofee ci tribunal grande instance bu Ziguinchor te tribunal bi dogal ne dañoo war a delloo tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi ma leen fàttali nag ba jamono ji ñu wax nii ak yéen li nga xamante ne moom moo di mandataire Ousmane Sonko kii di Ayib Daffé jotagul ci li nga xamante ne moom moo di fiche parrainage yi ndaxte li nga xamante ne moom moo di agence judiciaire de l'État dafa def li nga xamante ne moom moo di recours même bu fekkee ne am na ay nit yu nga xamante ne seen xel màcc na ci wàllum yoon ñuy xamal ne li nga xamante ne moom moo di recours bi avocat yi wala agence judiciaire de l'État def nekkul li nga xamante ne mënoon na
tax ba ñuy xaarandi ba xam lan la si yoon war a dogal balaa ñuy jox kii di Ayib Daffé lii di fiche parrainage am li ñu mel nag kii di maître Doudou Ndoye tamit dëggal na ko xamal ne li nga xamante moom moo di dogal bu tukkee ci tribunal grande instance bu Ziguinchor nekkul dogal bi nga xamante ne bu suspensif la maanaam bu dogal bi wadoo rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jëfee li ñu mel dañ ko war a jëfee ci saa si mbokk yi nag lii mooy li nga xamante ne moom moo tukkee ci xibaar jëm jóge ci ki nga xamante moom moo di Ndiaga Sylla jëm ci maître Doudou Ndoye ginnaaw sortie bu mu defoon ci Dakar Matin moom Ndiaga Sylla expert électoral xelam ma ci itam ci wàllum yoon génn weddi li nga xamante ne moom moo di li maître Doudou Ndoye wax ne kii di juge Sabassy Faye amutoon sañ-sañ daal di notifier boppam décision de justice bi ki nga xamante ne moom moo di préfet bu Ziguinchor mu mel ni nag coow li ba léegi jeexal dinañ leen toppal mbir mi ba xam ana loolu yëpp fal na nar a mujjee ak ñi nga xamante ne ñoom la seen xel màcc ci wàllum yoon ma leen di jox dig daje ci yeneen jotaay xibaar incha allah ci Laye Roby l'international